diwaanu moom Mansour ci afil basitati mu waxoon ne ida daxalta xima hada almaladi fa qul lam axsha charrakum jundal hawa kiidu mu ne nag boo duggee ci kaaraangeem dootoo ragal dara ndax moom Cheikhul Xaaji Malik Kallay si dafa mel ni ki gaynde boo xam ne xal la wàcc na bi ashbaali na ànd ak ay xalafam mooy ay doomam ala ujumin ci got kon day falaa taqul bul wax li rumaati ñel way sànni ña xawlaha ci watam ñay way sànni xeet ya xawlaha ci watam bu leen wax ne siidu rëbb leen gaynde gi moom bu ñëwee waxal rëbbkat yi ñu defar waat xool fuñ taxaw bam jaala rek moo gën a yomb yaa buuxi yeeti yow mi nga xam ne yaay sama càkkuteef yow rek laa bëgg wa muraadi yaay sama nammuteef li ma namm tamit yow la martan yi yaay sama forteef li may dundee yow la sanadi yow mi nga xam ne yaay sama wéeruwaay ana man mii di wax lii day asiru xawaa ko maay ki ñu jàpp jar ngir seen cofeel maay ki nga xam ne daf leen a sopp ba ñu tëj ko ba mënutul génn mënul dem fenn ndax seen cofeel a ko tee saadaati yéen samay sang xuudu wa mat leen ma comme man damaa nekk asir ba xaw ma fu may féetee ndax sopp leen rek kon nag wa mat leen ma teg ma ci yoon al mubtala kadi ko ñu nata abadan ba faaw wal xaalu te mbir ma shahidu way aji seede la ko bikum ci yéen sama xaal mooy seede ni ma mel ci yéen wa qalbun ak xol boo xam ne la woo ñeel na ko maqdunun ak lakk li shawqi ngir cofeel sama xol tamit mi ngi lakk ngir cofeel goo xam ne moom la am ci yéen wala ka ñeel na la yow Cheikhul Xaaji Malik manzilatun daraja fil qalbi ci xol bi taskunuha boo xam ne moom la dëkkee yow day am nga daraja joo xam ne yow rek yaa ko dëkkee ci sama xol yaa man yow bi nga xam ne la hu ñeel na ko mawridun naanuwaay mawrudun bada bu ñu rootee li naa si ñeel nit ñi mawridun rootuwaay mawrudun bada bu ñu rootee li naa si ñeel nit ñi yow mi nga xam ne am nga fu ñuy rootee am nga xam-xam boo xam ne ku ci ñëw màndi wa xawsu baxarika te sa xóotu géej gi xuus sa géej gi sana wa xawsu baxari sana in ko xuus géejug tagg fii ka ci yow Cheikh Hadji Malick loolu maajizatun loolu ak lott nga la kenn mënu ko loolu lu tëla kenn mënu ko boo dee mu'jiza mooy kéemtaan kon mu'jiza la war a doon lu jafe la wa tuulu baaxika sa guddug baax bi fi la afaali ci jëf yi moom doodu lu ñu tàllal la suñu foo dem rek ci jëf yi di nga fekk sa jëf jaar fa foo dem rek di nga fekk am na fa Cheikhul Xaaji Malick dem boo ko nattee ci muqaddamam yi noonu la dafa pare décentraliser leen kenn ku nekk dem fenn di leeral bu nay yokkoom kii nag seen ndoom la ndoom san mu ne Ahmadul Mansour moo ñëw abdukum seen jaam bi ataaka moo la dikke yow Cheikhul Xaaji Malick mustamteran muy sàkku ab taw nag men faydukum ci seen bëgg gi joodoo waaye tabaleen waay kii ñëw ci yéen di wut si xeetal di wut si ay may mooy alxaaji Mansour kon tabaleen ci moom in lam takun su fekkente ne nekku leen lii di ma ñëw aleykum salaam fa man yakunu képp kon kan ngeen di nekk nag yaa sanna di yow sama wéeru waay soo ma joxul kan ngay jox kon nag fa ziidu doole leen lanaa di ñu ñeel min fadlikum ci seen gëneel lanaa ñeel ñu fadlikum ziidu dolli leen min fadlikum ci seen gëneel lanaa di ñu ñeel dolli leen ñu ci seen gëneel yaa rabbi mu delluwaat nag ci boromam yaa rabbi yow sama borom naw wér yàlla na nga leeral darixan bàmmeel li limaa di ñeel wéeruwaay yi lanaa di ñu ñeel fa nga xam ne fa la tëdd wéeruwaay fa mu tëdd yàlla na nga ko leeral min kulli yawmin ci bis bu nekk boo xam ne ayidun ñeel nañu ayidun ak feet lanaa di ñeel min yum nii ci barkeem bis bu ñëw ci ñun rek gën a neex ndax mu ngir barkeem rek yaa xiduuna bi yéen ñi jàpp ci moom shaddu dëgëral leen zuhurakum seen gannaaw mën naa la képp ko am maa niltum la ngeen am yaa ixwati yéen samay mbokk du noonoof leen de képp ko am li ngeen am day ñu def ko noonu dina am ay noon alhamdu mboolem xaaji canti lillahi aji sax la di ñeel yàlla idma ba nga xamee ni kuntu nekkoon naa fii zumarin di bokk ci mbooloo ma nga xam ne ilal mahabbati ñu ngi jëm ci ak cofeel am nañu ak cofeel gu ñu jëmale ci seen borom tabaraka wa taala fii ikraami yi ci tedd ngeem nuudu kon tabeleen wala ilal mahabbati jëm ci seen cofeel yéen Cheikhul Hadji Malick kon nag nuudu tabeleen fii ikraami yi ci taral ko
salla yàlla na julal ilaahu buur yàlla ala nuuri ci leer gal mu xeet ba daaji peeg ala kullil xalaayiq ci mboolem mbindeef yi leer ga nga xam ne peeg na mbindeef yëpp yàlla na yàlla julli ci moom maa fi diini fekk mi ngi am ci diine tawxiidu nag wéetal te diine mënut a ñàkk tawxiid wala li maa ngi koy ñaanal ay ñoñam wa sax bi maa ngi koy ñaanal ay saxaabaam suma taabiina topp way toppee ñi ci topp tamit maa ngi leen di ñaanal salaatu ak salaam wa man ak képp koo xam ne lawum ñeel na leen bihim ca ñoom taabiina ya fi umuri diini ci mbiri diine yi taqliidun ak ràng képp koo xam ne topp na ci ñoom di leen roy ci mbiru diine maa ngi koy ñaanal salaatu ak salaam